ginnaaw waxtaane boobu yi tamit bu jógee ci li nga xam ne moo nekk les indemnités journalières moom itamit daal dina wax ci li nga xam ne moo jëm ci classement de voyage yi parce que aussi loolu daal dinañ koy répartir donc on a la première classe bi nga xam ne tey jii le président de la République son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye lay doon le premier ministre en personne Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo nekk le président de l'Assemblée nationale donc ces trois autorités ñoo am droit voyager li nga xam ne moo nekk dans la première classe. Également, on a la classe des affaires, donc qui est réservée au président des cours et tribunaux, les ministres et secrétaires d'État, le président du Sénérat. Également oui le président du Sénégal ñoom yi tamit daan nañu am ci li nga xam ne moo nekk ci classe affaires yooyu bu ñëwee tamit ci li nga xam ne oui ba tey ci classe affaires yi sax gis nañ ci le médiateur de la République les conseillers du premier ministre les conseillers du premier ministre du moins les ambassadeurs les recteurs d'université les hauts commandants de la gendarmerie donc le SEMGA également ñoo nekk ci li nga xam ne moo nekk la classe touriste bu ñëwee également ci li nga xam ne moo nekk la classe touriste yoo xam ne ils sont hors de la politique également ñoom bi tamit ñu ngi ci biir donc tel également ñu am ci beneen classement waaye ban jàngat nga am ci classement yi ba tey. non classement boobu moom man je suis entièrement d'accord pour que ñooñu parce que gis nga boo dee liggéey réew mi. rapidement nga war a dem dugg ci benn classe. war a dem ci benn mission war a dem par exemple am mission booy dox. rapidement war a dem ay réunion au niveau international. war nañ laa jox ci gëdd war nañoo xam ñi lan mooy Sénégal. deuxièmement war nga mën a dem. dem rapidement ñëwaat Sénégal rapidement liggéey li nga war a liggéey. mais man mënuma concevoir yenn mission yi nga xam ni day féete ci beneen kii nga xam ni ay choix dañuy choisir. waaw dal day choisir pour nga am xaalis. ñun la da ngay dem. mais bu ñu ñëwee ba choisir benn catégorie ba nga xam ne ñoo war a dem ci première classe yi. waaw comme ni ñu ko définir nii. loolu ñëpp xam nañ c'est des autorités yi nga xam ne ñoo ŋànk Sénégal. le président de la République le premier ministre. ak d'autres personnes yi nga xam ne ñooy ak président de l'Assemblée nationale. ñooñu nekk nañ ay kilifa ya nga xam ne mën noo bokk kenn ay place par exemple di voyage ak yooyu. parce que seen responsabilité moo tax. loolu réew noonu lay doxee. d'accord nañ ci ni mu ko définir ñëpp ak ñi mu ci dugal ñëpp ñi nga xam ne ñoo ci war a nekk. ñooñu ñëpp d'accord ni parce que ñooñu ñoo ŋànk réew mi. d'accord voilà. waaw mu ngi noonu am na solo waaye ginnaaw ba nga xamee ne note circulaire boobu daal dinay génn y a bon nombre de personnes yoo xam ne wala sax ay autorité wala ancien autorité ñu àddu ci daal di cay wax ca loolu it dañ ci gis ki nga xam ne moo nekk le maire de Saint-Louis di Mansour Faye ancien ministre moom itamit daal dinay àddu jëm ci li ni mel ginnaaw bi mu yëkkatee ay kàddu yoo xam ne amaana sax duñ ci jaaraat moom ma ngay wax ne li nga xam ne moo am ci réew mi jamono ji ay jikko képp lay daal di firndeel maanaam daal ñi fi nekk seen jikko rek la ñuy daal di wane ci li nga xam ne moo nekk réew mi te amul benn changement boo xam ne daal dinañ koy apporter ci li nga xam ne moo nekk li fi nekkoon donc li ñu fi def nii rek dañ ko fi daal di fekk kon dañuy wéyal li nga xam ne moo nekk continuité bi alors ban jàngat nga am ci li nga xam ne moom Mansour Faye wax également. non Mansour Faye moom di ko tontu sax dafa nekk la nga xam ni parce que Mansour Faye polémique la bëgg rek moo tax muy dugg foofu. polémique la bëgg rek parce que bëgg ñu yëg ni mi ngi wax parce que mi ngi xaar ba premier ministre wax li muy wax. mu doo ko mën a wax pour ñu déglu ko. mais Mansour xam na ni li xewoon démb ak li xew tey bokkul. moom heure bu ko neexee la daan dem mission heure bu ko neexee la daan nekk ci kii bi daan toog ci réew mi sax kenn du ko dégg fekk ma nga à l'extérieur. mais loolu mënatu la ne yooyu ci boppam moom mënatu la nekk Sénégal parce que le premier ministre. dafa am lu mu bëgg a rationaliser. bëgg ko teg ci yoon bëgg Sénégal yi yëpp am ci xalaat. Sénégal yi am ci gis-gis Sénégal yi di ci xam waaw donc. amul lenn la nga xam ne par exemple ñi fi toog tey ak ñi fi toogoon ëllëg démb bokk nañu parce que le temps de Macky Sall ak le temps du président Diomaye bokkunu voilà ñaari gouvernement la yi nga xam ni bokkunu gis-gis bokkunu def bokkunu sax li ñuy sentir ñoom parce que ñii dañoo jóg pour liggéeyal réew mi di xool fan la réew mi toll ñu bëgg ko fa teg mais ñi fi newoon ñoom dañoo jàppoon réew mi yaakaar ni seen jëf la seen famille la ñu toog ci di def li leen neex. donc moo taxoon ñuy nekkoon fi di nommer nu mu leen neexee di def nu mu leen neexee frais d'émission yi kenn daawu ko wax. leen daawuñu ko wax. oui allez-y. ba jàpp mbir mi. def ko seen yëfu bopp def ko seen yëfu affaire dynastie. ba tey ñoom ñu am ay problème dugg ci ay scandales ya nga xam ne ay scandales yu doy waar la. toog fii nag léegi bëgg ñu déggaat leen ñu xam ne ñoom fan jëm. xam nañ ñoom par exemple li nga xam ne par exemple moom la yoon nekkee ci ñoom. ñu leen di kii ñu war a dem par exemple xool ci loolu pour mën cee dem
li nga xam ni moo dal Mansour mooy que. oui. Mansour dafa nekk ci ñëpp xam nañ kan mooy Mansour Faye. Mansour Faye kenn mësu ko xam bi Macky Sall di demee au pouvoir lan ko xam ni mooy magu Marème Faye Sall. d'accord bi Macky Sall nekk au pouvoir Macky Sall daal ni du ma nommé kenn ka nga xam ne dafa bokk ci man ñu dem quelque temps mu nommé gorom muy Mansour Faye. nommé waat rakkam muy Aliou Sall. ñu jàpp réew mi téye ko def ci def li leen neex kenn du wax kenn du saxeet ku wax mun ne dama lay porter plainte te bu ma lay porter plainte di nga xam ne du ma sa morom. lépp dégg nañ ko ci Mansour Faye donc Mansour Faye amul lenn la nga xam ne lu mu war naa toog sax naan li fi nekkoon moo fi nekk. Sénégal yi rus nañ lool parce que ñii. li fi newoon mënutu fee ne parce que lépp lu décision bu ñuy mënti jël ñoom dañ ko commencé ñoom seen bopp ba pare. d'accord waaw. président Diomaye daf ni man léegi lii laa bëgg a nekkee léegi lii laay def léegi lii mooy sama salaire léegi lii laa am ci alal. président Ousmane. oui daal ni man léegi lii laa nekk léegi lii laay def léegi lii laa am salaire léegi lii laa am ci alal. mais Macky Sall. oui moom bi muy jël pouvoir bi. dafa ñëw daal ni léegi lii laa am léegi lii laa am ñu fekk ci moom presque 9 milliards de francs. d'accord donc ñooñu bokkunu bu mu yamali naan bu mu naan li fi nekkoon ak li fi nekk moo mu nekk non non. ñu Sénégal yi nag yàlla dimbali na leen. ba ni jëlee fi Macky Sall ak njabootam ak famille dynastie bi donc ñun. Mansour j'espère que dafa bëgg xam na par exemple fi nga xam ni par exemple ñu ngi koy préparé ci moom mu bëgg a woow mu bëgg a wax pour siiw pour mu mën a woo pour nit ñi déglu ko. parce que ça fait un bon moment ba nga xam ni Mansour kenn déggu ko. c'est pour cela que mu bëgg a feeñ bëgg a wax mais xam na li président Ousmane wax. ak li mu bëgg a def Sénégal yi yëpp ñoo ci d'accord parce que njariñu Sénégal yi la ñoom nag li ñu daan def. daawul nekk njariñu Sénégal yi moo tax fi mu nekk nii yoon taxaw seen kanam. waaw oui ba tey ma ngay wax ca la nga xam ne it moo nekk li nga xam ne moo nekk l'avion présidentiel nee nañu tamit Ousmane Sonko li muy jël avion bi di dem ak a ñëw dafa daal di bëri lool amaana sax day profité ci li nga xam ne moo nekk avion présidentiel bi ngir dox ay soxlaay boppam waaye nekk ci boppam ndax moom yi tamit Mansour Faye ba tey mooy wax jàpp na ne Ousmane Sonko respecté wul li nga xam ne moom la gouvernement di doxee. non Ousmane Sonko. Actuellement li muy def Sénégalais yi ñoo ko bëgg ak moom ñoo ko jox parce que bi ñuy dem élection def ni man maay Diomaye mooy man ñoom ñaar ñu bokk di liggéey Sénégal te ñëpp gis nañ fi ñu bëgg teg Sénégal ak fi ñu bëgg a yóbbu Sénégal ñoom ñëwuñu fi pour di xëccoo ay poste wala déedéet. Ousmane Sonko bu fekkoonte ni liggéey tax koo jóg kon ba tey yaa ngi koy dégg si yeneen dëkk yi yaa ngi koy dégg feneen mais li ko gën a ñor fi mu nekk nii mooy Sénégal donc. avion présidentiel nekk na la nga xam ni par exemple képp ka nga xam ni par exemple war nga cee mën a dem mission. war nga cee mën a dem mission en tant que premier ministre parce que même équipe nationale Sénégal mais dañuy dugg ci avion présidentiel. bien sûr di dem waaw. am na ci ay cas ya nga xam ni nit ñi duñ ko yëg sax mais avion présidentiel moo koy def avion présidentiel c'est pas que saa bu jógee rek président lay yóbbu. premier ministre da ciy dugg président assemblée nationale da ciy dugg. am na délégation yoo xam dañuy dugg ci avion présidentiel moom Mansour Faye xam na ko moom dugg na ci avion présidentiel ba tàyyi. te kenn wax ko Marème Faye Sall dugg na ci avion présidentiel ba tàyyi ak ñeneen. oui Marème Faye Sall da daan dem Màkk duy avion présidentiel ba mu fees dell ak i xaritam daal dem Màkk moom ay soxnaam ak ñëpp dañ daan bokk foofu di yéeg ci avion bi di dem. donc pourquoi mu bëgg a ciblé kii moo tax ma la Mansour dafa bëgg a siiw rek mais li muy wax xam na ni moom intérieurement de lui xam na ni li muy wax fondé c'est pas fondé waaw parce que ñii dañoo nekk ci liggéey ñoom dañoo nekkoon ci fo. waaw avion présidentiel boo ko day wax. nga xam ni par exemple dañ siy duy ay mbootaay di leen yóbbu Màkk di leen duy ay mbootaay di leen yóbbu ay Maroc di leen yóbbu fu ne. donc boo war a toog ba toog tey yow nga xam ni ki doon def loolu mooy sarak nga gis ko ñëw naan pourquoi muy jël avion présidentiel day jaawat léegi day kii ak yooyu non ñun dépassé nañ foofu. ñun ci liggéey lañ toll. waaw lépp luy transport la nga xam ne war naa mën a yóbbu premier ministre. ak sécurité ñun bëgg nañu mu yóbbu ko ci jàmm indi ko ci jàmm. te mooy avion présidentiel. d'accord waaye li na ni mu wax yi tamit ne ki nga xam ne moo nekk Ousmane Sonko di le premier ministre respecté wul ni état di doxee loolu it ban njàngan nga ci am. non ñëpp ko gis Ousmane président Ousmane ni muy doxee rek nga xam ni kii ku respecté état la parce que am na la nga xam sa dëkku sa def boo gisee ni muy doxale ci gestion. nga gis ni muy defanteeg ministre yi nga gis ni muy defanteeg ay rendez-vous nga gis ni muy defanteeg nit ñi. nga xam ni kii ku respecté loi yi bëggula sax def la nga xam ne ëllëg
yoon dina ko jéem a teg fa nga xam dañ naan Ousmane pourquoi li ngay def nii article bi bañ na ko wala loi bi bañ na ko. waaw moom lépp lu muy teg rek boo gisee le gouvernement la. xam nga moom mooy chef de gouvernement. lépp lu ñuy def dañ ko bëgg a teg ci yoon. yu bëree bëri nit ñi yàkkamti nañ ko pour gis ko mais fii ak yoon par exemple prononcé wul yoon teggu leen ci yoon bi ñu war a jaar. ñoom duñ ko def parce que bëgguñu teggi lu dul yoon. président Ousmane nag ci yoon boobu la ne. képp ka nga xam ne nag da nga ko bëgg a critiquer. yaakaar ni par exemple boo dalee ci kawam di nga mën a jot le gouvernement. def nga erreur parce que président Ousmane c'est le peuple sénégalais. waaw le projet là nekk na la nga xam ni peuple sénégalais yi ñoo ko moom ñoo ko téel seen bopp di ko doxal moom dafa ñëw rek jiite. moom c'est pas lui le projet. léegi jox na ko Sénégal bi Sénégal jël ko léegi Sénégalais yi ñoo ko moom. ni ko nag léegi téel nu ko ñu ànd ak yow liggéey réew mi donc ñi nga xam ne dañ fay jóge woon ba pare yàq réew mi def fi lu ne. ba nga xam ni réew mi yàqu na ba Sénégal yi jëlee leen fi teg fi ka nga xam ne moom ca moom yaakaar mun noo fexe ba yaakaar jooju dañ ñoom nañ noppalu rek. d'accord parce que c'est des opposants ya nga xam ne duñ sax ay opposants actuellement nii ay nit la nga xam ne jaaxle nañ tiit nañu yaa ngi dégg di wax. waaw te la fa amoon dootu fi am transhumance dootu fi am. lépp lu fi yaay def yoon dina la jël dina la teg ci yoon ba nga xam ne yoon tegu na ci yoon. yii muy wax yëpp bëgg di jéem a kii pour jéem a soxlawuñ ko si pour mu ñëw Pastef soxlawuñ ko fenn kenn soxlaatu ko moom kii ñi mu amal affaire xam na ko te xam na ni moom am na ay kii ya nga xam ni par exemple ñu ngi toog di déglu ya nga xam ni par exemple ay convocation ak ay yenn yu ñuy kii si suuf ya nga xam ni moom xam na ni léegi mu wuy ji. waaw léegi mu wuy ji parce que pôle financier bi am na lu mu teg ba pare par étape la. ñoom seen étape léegi mu ñëw. après Farba après kii ñoom ñooy ñëw te ñu ngi commencé ñëw am na ñun bari ñu ngi commencé convoqué. mais ñu bari nag siiwul parce que comme ñii tey war nañ Farba tiyaa bi gis ne mu siiwee. dafa bëgg bu ñu ko woowee mu siiw te moom bu ñu ko woowee kenn du siiw amul kenn ku ko jàppale. moom Mansour moom bu ñu ko woowee tey nga xam ni. ndar du génn kenn du génn waaw donc il se prépare pour jéem a toog di jéem a wax ay kii ak yooyu non Mansour li nga def. yoon yaag yoon la gëmal ni yaag yoon la. demal wuy ju yoon nga expliquer ngay doog a wax pour le Sénégal Bougane Gueye Dany toog na fi am lu mu wax ci yow ba nga jëlee xaalis ba ak ba nga jaaree ak moom xaw ma fan ak la banque ya nga ko versé ak léegi te defoo ko ci compte Sénégal yooyu lan lay laaj da nga bàyyi président Ousmane Sonko bokku leen te du ngeen bokk ba jamais parce que kii moom la réew mi yaakaar moom la réew mi jox loxo pour ñu liggéeyal ñu sunu réew. du nangu nag ñun réew mi di échec il faut nit ñi xam loolu. waaw. Sénégal moo toll fa nga xam ne bëggatul na réew mi dellu ginnaaw. donc nag ñun dañ koy téye ak suñu fukki loxo. pour ñu gérer suñu réew pour situation bi ñu nekk tey. ëllëg suñuy doom suñuy sët bu ñu ñëwee. fekk fi la nga xam ni vraiment li nu dal du leen dal. waaw te ñun ci loolu la ñuy liggéeyal tudd bu suñu bopp rek mais dañuy liggéey pour l'avenir du pays. donc moom Mansour moom xalaatul loolu deful loolu. waaw. Dans le même siège, donc l'opposition sénégalaise en pleine